يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل. muy waa Crédit Mutuel man maa ngi tudd Ahmadou Bamba Dieng maa nekkoon PCA bi léegi ginnaaw gi kii moo ma remplacé muy Maodo Diop moom mooy PCA bi soxna si Seynabou Fall moom mooy gérante ba ñu ànd ak Pape Matar Ndiaye moom mooy président mooy PCS ba président commission de surveillance ba ak Omar Ndaw mi nga xamante ne bii moom tamit agent de crédit la ca kees ga ñu ñëw tey jii nag ndax xam bu baax a baax commission sociale Touba Ca Kanam la muy liggéey ci wàllu social ci néew gi doole ji jëf yi ngeen ciy jëf umpatul kenn ndax lay salos mbir ma rek ngeen wax ko ca ndorteel ba léegi laaj nit ñi lu ñu man di ko def fu ñuy gis loolee jóg leen ci boobu ba léegi waaw ginnaaw bi nag ban fii ñëwee jamono yële jaayante woon ci lu toll ci 1 million tegi doon jël siwaat ndax bëgg dugalaat suñu loxo nag ci commission sociale bu baax a baax dugalaat suñu loxo ci social bu baax a baax ndax xam nañ ne Crédit Mutuel partenaire wu Touba Ca Kanam la ñu yàgg di liggéey ci booba léegi wax dëgg yàlla gis ñu ci dara loo xam ne lu lor la ndax la nga xamante ne bi moom mooy yëkkati Crédit Mutuel moom mooy jóg tamit pour jàppale askan wi nga xam ne askan yu néew doole ji la kon bu ñu gisee Touba Ca Kanam tamit jëm ci yoon woowa dañuy sawar lool ànd ak moom ci loola. ginnaaw gis nañ ne lu dul magal gi sax da ngeen di def ci social bu lu rëy lu nit ñi mën a teg seen bët kon nag magal gi bëgg a teg nga xam ne bis la boo xamante ne bii bisub sant suñu borom la bisub sant yàlla la Sëñ Touba jégle woon ko mu war a nekk bis boo xamante ne bii ku ci nekk war na cee gis sa bopp ngeen tamit yéen tamit ngeen jóg di ki dox ñun tamit ala kulli haal ñu ne woon nañ ñëw def ab tàmbali ndax dañoo bëgg lii doon ndorte rek waaye nag luy law la loo xamante ne bii incha allah bu ngeen ñu si ñaanalee jàppale ñu ci incha allah dana gën a law ba fu ñuy tuddee ci partenaire u Touba Ca Kanam kenn duñ ca jiitu moo taxoon tey jii nañ ñëwoon indi rek sunu ziar participation la boo xam ne nag lu néew la bariwul 500 000 ñu ne woon nañ ñëw def ko ci barkeelu boobu ñu dugal ñu ko ci social ba nga xam ne yéen ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax waaw ñu ngi tub bu baax nag ci kàddu yi ndax xam na ne lu ñu xeeb la nag. di am mbégte mu rëy ci dalal délégation CMS bi CMS ak Touba Ca Kanam nag partenariat bi yàgg na jiitu na sax ñuy am collaboration boo xam ne ñoom dañu dem ba nekk partenaire financier suñuy collecteur mën di fa verser ñoom xaaruñu loolu dès le début rek yàgg nañ di poser ay actes social di ko jëmale ci Touba Ca Kanam. tey nag ñu ñëw fi indi montant bu toll ci 500000 indil ko commission sociale bu Touba Ca Kanam li waral loolu nag dañoo gis ne commission sociale liggéeyam yëpp mooy fexe ba askan wi seeni coono wàññeeku ñi ngi yëngu ci wàllu ay logements sociaux di ko dimbale nit ñi ñi ngi yëngu tamit ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñu bëgg a faju cas yi nga xam ne ay maladies lañ rek malade yi fi nekk rek kenn xamul nu mu toll ñoo xam ne soxla nañ ndimbal ñi ngi yëngu yi tamit ci ñi nga xam ne ndeysaan dépense su kër ga da leen di të donc ñoom dañuy dem ba liñ yor day métti bu ñu amul ay partenaires yu leen di jàppale kon nag bu CMS ñëwee def taxawaay bi te yàgg na ko def loolu dañ ci am mbégte mu rëy di ñaan rek partenariat boobu gën a dëgër gën a jëm ca kanam CMS nag mook Touba Ca Kanam am na lu ñu niroole li ñu niroole mooy njëriñ di jóge ci mbokku taalibe yi di dem fu mel ni CMS génnul réew mi. di sant bu baax madame Kane ndax moom ni muy génne rek ci poche boppam di ko joxe di ko dugal ci Touba Ca Kanam kenn xamul nu mu toll kon nag bu àndeek waa kilifa yëpp yu CMS ñu ñëw fi loolu mbégte la ci ñun. يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل.